bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi nuyu di leen ziyaara di leen bal xaq di leen baal ñaan borom bi tabaraka wa taala fa ngeen mën a nekk yàlla na suñu borom fekk ak ndimbalam ak tawfiixam. sunu borom subhaanahu wa taala yal na barkel sunu dund yal na nu gërëm daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam barkeb xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ñëwaat ci mbaaxu yàlla ak ndimbalam ci xasida gi ñu nekkoon di ko waajale màggal gi mi xasida asiru mahal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. bu ngeen xoolee ci tarjumaan ji sëñ baa ngi fooxoon ma indallahi xayrun wa abqa. loolu rek am na lu muy junj la fa yàlla moo gën la fa yàlla lu jeex mukk li neen lu nekk fenn lu dul fa yàlla loole mën naa jox waaye la fa yàlla moom ma indakum yanfadu ma indallahi baq. kon démb ñu ngi taxawoon ci ujuri ala al wahaabi jalla takarruman ala xidmati al muxtaari wa huwa ajiru. sëriñ bi nee na sama payoor yàlla ko warlu yàlla mu màgg moomu ci baaxam ci kaw liggéey bi may liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi itam dana ma fay. kon sëñ Tuubaa dana am ñaari fay ndax yàlla ko sant mu liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu liggéey ko na ko yàlla bëggee yàlla dana ko fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko fay dam ko waxee woon ca xasida xattaab. kon tey sunu bayit bi ñuy tàmbale mooy nuzuriya fi kawni abdi zil arshi waxdahu. waaw foofu lañ taxawoon démb nuzuriya kawni abdi zil arshi waxdahu qadiman li xayril xalqi wa huwa nasiru. kon ñi ngi tàmbale ci busóori kitaabullahi busóori kitaabullahi wa sunnatu allati biha ahtami hamma naxaahu baduru. sëñ bi nee na busóori samaw jiwu man Cheikhul Xadim. xam nga jamono bi baykat yi ñi ngi tiwoo jiwu lool jiwu gerte nangam. sëñ bi nee na man samaw jiwu kitaabullahi mooy téereb yàlla bi wa sunnati ak sunna allati sunna sa nga xam ne ahtami dana aaroo biha ci moom xammaa ci walis lépp loo xam ne naxaahu dana ko jublu basuuru rambaajkat yi. sëriñ bi nee na moom jiwoom mooy alquranul karim mooy aw jiwoom moom lay ji ak sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñaar yooyu daal nee na ci la aaroo ba mucc ci jubluwaayu rambaajkat yi lañ jublu woon la doon seen objectif ci sëriñ bi loole mujj ñu am ko ndax sëriñ bi dafa am kaaraange mooy jiwoom te mooy alquran ak sunna loola moo doon jiwoom. xam ngeen ne sëriñ bi lu jiitu jay sasin ba muy dem ci tukki bi mu nekkee Mbàkke Bari rambaajkat yi ceddu yi doon nañ rambaaje digganteem ak tubaab bi naan leen kii kat nangam. xam nga rambaaj bi ñu ko waxee mooy toxal waxtaan ci anam ak yàq. waaw da nga koy toxalee ba nga demee la ngay wax du bokk ak na mbir ma demee. waaw ñoom itam ñu topp seen njort rek. waaw wa in tuti'u akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna. waaw loolu alquran la ndax ceddu yi dañ dox tubaab bi sëriñ bi dafa bëgg a fetal jihaad nangam xeeti nangam la mi ngi waajal ay ngannaay ngir dal ci seen kaw. ceddu yi kon ñoo doon rambaaje déggante sëriñ bi ak tubaab bi. iblis mi nga xam ne itam mooy kilifa mboolem way texeet yi mooy kilifa yàqkat yi itam di leen imla di leen rafetal loolu yi ñu nekk. waaw
wa zayyana lahum sheytaanu amalahum loolee ñu doon def rambaaj boobu ñu doon rambaaj diggante sëriñ bi ci tubaab bi loolee sa iblis moo leen ko rafetalal moo tax sëñ bi wax ne man sama jiw mooy alquran Cheikh Mouhamadul Muntaxa yal na fi yàgg te wér sëñ bi alquranul karim rek la am fépp fu ma sa nekk daaray kaamil lañ ca wetam bi mu nekkee fii ci Sénégal noonu bi mu nekkee ci tukki ba rawatina bi mu nekkee gànnaar daaray kaamil lañ foon bi mu nekkee ci yenn jolof daaray kaamil lañ foon bi mu nekkee njaarim ba léegi ni daaray kaamil jaa ngay dox bi mu nekkee Touba noonu boo demee ci Touba boo demee fii ci jumaa ji mag ci wetu fu tedd foofu mu nekk daaray kaamil jaa ngi jàkkaarloog moom boo génnee daaray kaamil yaa ngi jàkkaarloog rawdu Sharif waaw nga xam ne waxtu julli wu nekk kaamil yaa ngi daanu rek moo tax sëñ Tuba alquran mooy aw jiwum ak sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ñaar yooyu daal ci la ma yàlla musale ci lépp lu baaxut ci la aaroo ci jublukaayu rambaajkat yooyu nga xam ne ñoo doon rambaaje sëriñ bi ak tubaab bi muy cedd yooyu sëriñ bi boo xoolee bim ne busuuri kitaabullahi wa sunnatu allati biha ahtami amma nahahu bazuru qusuuri la ci teg qusuuri qallat wal ahlu anni tafarraqat li mathi alladi anhu almadihu qasiru li nga xamee ne kat ceddu yi ñi ngi rambaaji ba tubaab bi jàpp loolu yi nga xam ne moom la rambaajkat yi wax muy ceddu yi jàpp ni sëriñ bi kat dafay bëgg jihaad dafay bëgg waajal ngir dal seen kaw ba tax kilifa tubaay muy borom ndar daal di jox ndigal Leclerc ngir mu jiite armée bi ñu war a jël si sëriñ bi foofu ci Mbàkke Baari te sëñ bi dajeeg ñoom ci jeewal bi tubaab bi ñëwee jël si ko ci la moo tax sëñ bi wax ne xusuuri samay kër xusuuri samay barab jamu xasru waaw mooy plurielu xasru waaw naa ci ñi jàng tubaab mu ne xusuuri samay dëkk sama barab yëpp xalat wéet na wal ahlu samay ñooñ tafarraqa tàqalikoo nañ xam ni ci man ana lan moo ko waral lan moo ma ko yóbbee ba sama kër yëpp wéet nañ mooy nee nañ selaw sama mboolem ay barab la tàmbale Daaru Salaam Mbàkke Baari Tuuba yëpp barab yëpp nee nañ selaw lu ko waral mooy xolu dëkk ba lañ jël mooy Cheikhuna Ahmad al Xadim bi nga xam ne tubaab bi ñëw na jël si ko sama ñooñ it ñu tàqale leen samay ñooñ tàqale leen nanguwuñ ñu nekk benn barab wal ahlu anni tafarraqat ñu ne ko sëriñ bi loolu ana lu ko waral lan moo tax sa kër yëpp wét ne selaw njaboot gi tàqaliko tasaaroo lu ko waral mooy lii rek la mooy li mathi alladi anhu almadihu qasiru cey ndeysaan li mathi ngir sama tagg alladi ka nga xam ne almadihu aji tagg ji ak lum mën a tagg qasirun aji cëkk la anhu walis ko almadihu aji tagg ji dégg nga qasirun aji gàttal la anhu ci moom li ma ko yóbbee daal mooy tagg koo xam ne lu waay mën a tagg boo ko taggee tagg wa cëkk tagg wa gàtt doo ko jox àqam doo ko mën a tagg maanaam tagg wa yàlla ci moom maanaam bëgg solal mbubb daal koo xam ne mbub moo natt ba ñawal ko rek bu ko solee mu cëkk ko mooy ku kenn mënta tagg rek muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii de moo tax samay kër wéet lii moo tax sama njaboot gi tasaaroo bëgg solal mbubbu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbub mu ma natt ba solal ko rek mbub moomee cëkk ca moom wana kullu si ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil mustafa fi xulqil haisi mu ni lu waay am bëri xam-xam lu waay réeri martaba lottu na ci xam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lamboo ci ay daraja ki maqaama la Sëñ Tuubaa wax
kon lii rek moo ko yóbbee këram yu weet njaboot gu tasaaroo moo tax boo demee ca xasidak almasrabu saafi ma ngay wax ne man de tagg gi may tagg rasulullahi di wax ak mbaaxam di wax tedd ngam di wax yëkkatikom di wax kaweem di wax beroom jubluwuma sax lim léppam lu baax ndax loolu kenn mënu ko waaye dama xiir rek ci wax ak mbaaxam ndeysaan laa xadda qasdi lasi ma xaasa min sharafin li anna dalika aya kulla muftakiri dama xiir ci wax ak mbaaxam rek waaye du sax ne dama bëgg lim baax le lépp ndax loolu moom kenn na mënu ko nam ko waxe woon ci raay ne day mel ni nga dem ba ci géej gi rek jël sa kopp ndox wala sa kaasu ndox tànk ca géej gi mooy li gaa yi wax lépp ci mbaax ak rasulullah mooy kaas ba lañ waxut nag mooy la des ci géej gi kon yonent bi moom mooy kan ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi nee na qaruurul wara qarran nasara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununa qurur mu ni quruurul wara koonu mbindee fii mooy iblis xarra war na an nasaraani bi kay di ci pexem ma wa zanno ñu njorto zununoon ay njorto wa zununa te njorto yëpp xuruurun ak waru kese la moom waru buñ ko waxee mooy nekk ci dara defe ne la nga nekk noonal ndeke du noona waaye bala nga xam ne du noona rek sa turota waaw mooy ceddu yi lañ doon wax lépp ndeke tubaab bi lañ doon wax lépp dara du ci dëgg tubaab bi itam topp seen njort rek waaw mooy li alquran wax rek man tutiha akthara man fi l ardi yudillu boo toppee li ëpp ci nit ñi dañ lay sànq yudillu kan sama yattabi'una illa dan waaw kon njorto baaxul sëñ bi nee na waraakoon bu mag bi muy iblis war na nasaraani tubaab bi ci moom ndax tubaab bi lañ jàppoon ne ci la sëriñ bi nekk moo tax a jóg sëriñ bi loola amut te sëñ bi taalif na xasida goo xam ne mboolem tubaab yi tuumaal buñ ko doon tuumaal dajji na ko sànni ci àll ba wax li ko tax a jóg lépp waaw benn par benn dafa denc ngànnaay ak lépp mu tontu liñ ci yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu loolu lépp mu indi ko benn par benn démontré ko maanaam tontu leen waaw mboolem lu ñu wax mu dajji te du dëgg mu dajji ko sànni ci àll ba lu ñu wax nag te muy dëgg mu wax waaye nag da koy leeral ñoom nañ koy jàppee ak na mu amee du noonu ndax tubaab yi ñi day jihaat sëñ bi ni waaw waaye damay jihaat dëggal li ngeen wax ne damay jihaat waaye wa innani la mujahidu waaw axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu waaw mu ne leen li ngeen wax ne damay jihaat loolu dëggal waaye nag man sama jihaat damay jihaat ngir jëmmi yàlla kon moom jihaatu ngir àdduna jihaatu ngir bakkan jihaatu ngir daraja waaye day jihaat ngir jëmmi borom bi tabaraka wa taala kon mu ni iblis daal war na tubaab yi ci seen pexe yooyee ñu doon pexe ak cedd yooyee nga xam ne ñoo doon rambaaj ndax kat njort daal ay njort rek lañ jàppoon ci sëñ bi fekk lañ njortoon yëpp dara amu ci waaw kon waru nañ li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahu min adambi wal afaati wa huwa ghafuur xam nga tubaab yi iblis moo leen war ci pexem yu rëy yooyile toppaloo leen seen njort gannaaw ba ceddu yi doxee diggante tubaab bi ak sëriñ bi di rambaaje di yàq ñoom itam il wax nañ sëñ bi daa bëgg nguur daa bëgg fetal jihaad ak nangam ci seen kaw la jëm yëpp di ay rambaaj ay yàqkat yoo xam ne dañoo nekkoon ci diggante tubaab bi ak sëriñ bi fekk loolee lépp sëriñ bi moom soree nag loola adduna taxu koo jóg nguur taxu koo jóg lenn rek ko tax a jóg muy yàlla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sowe jullit ñëpp mu ne nag li rabbi iltifaati li rabbi ñeel na sama borom iltifaati samak bàyyi xel wala nga ne iltifaati samak bàyyi xel mooy sama gestu li rabbi ñeel na sama borom laa lahum waaye déet mu leen ñeel de du tubaab yi de taa iban mbir mooy aji tuubal lahoo ñeel yàlla mina dan bi ci mboolem xeeti bàkkaar yi wala afaati ak gàkki xol yi
woote moom yàlla kat ba ma ko jéggaloo mu jéggal ma ko tuubalee mu nangul ma sama tub ndax waxu moom kat xafuuru mooy jéggalaa koon bi gis nga siixatul mubaalaxa la xafuuru mooy fóotaa koonu jaamam ñi bañ set wecc xafuuru mooy jéggalaa koon bi sëriñ bi nee na man de kenn rek lay bàyyi xel kenn rek lay géndeeku kenn rek lay gestu jëm ci moom jëmi sama yitte ci moom ak samay soxla muy yàlla subhaanahu wa taala waaye du mbindeef du tubaab yi yaakaar ni kat dama leen yaakaar dama leen soxla ci dara déedéet de laa lahum soxla wu ma leen bàyyiwuma leen xel yëguma ne sax ñi ngi fi kenn rek lay bàyyi xel mooy rabbi tabaraka wa taala mooy li rabbi iltifaati laa lahum li rabbi iltifaat laa lahum déet ñoom tubaab yi bàyyiwuma leen xel taa iban may aji tuub nag la koo jëm ci yàlla mina zanbi ci mboolem xeeti bàkkari wal afaati woo maanaa sëñ bi dafa jàpp ne maanaa nattu bi dal ci kawam ndax xam ngeen ne tubaab yi dëgg la ci zahir ni ñoo ko génne waaye nag lu sunu borom tàbbal ci seeni xol la ñu fexeel sëriñ bi sunu borom jaare sabab bi ci tubaab yi waaye fekk na sunu borom bëggoon na sunu sëñ bi génn liggéeyali ko liggéey rasulullah salaam moo tax mu ne ixra wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman gis nga kon wa adxala al ilaha fi qulubi yàlla moo tàbbal ci xoli tubaab yi def ci ñoom ñu fexeel sëriñ bi génne ko réew mi yóbbu ko Gabon waaw moo tax mu ne wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu gis nga tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman nga xam ne tubaab yi nga xam ne ñoo sabab ak génnam yàlla tàbbal ci seen xol loolu waaw fekk kon ñoom ñoo sabab génn gi ci zahir waaye fekk na suñ borom moom moo ko nam waaw moo tax mu ne ixraajo ilal bilaadi naaya wa naala fiha fawqa samahin saariya waaw yaa ngir yàlla may ma ci génn gi ma génnoon dem liggéey rasulullah ci géej gi yàlla defal ma ci ay may yoo xam ne dana kawe yàlla may ma ci dégg gu kawe déggug saariya waaw yaa sariyatul jabal ja Seydina Omar doon wax mu nekkoon ca suufus Iraq waaw ku ne xam na ne diggante Madina ak Iraq sore na yaa Seydina Omar di xutba naa ko yaa sariyatul jabal yaa sariya moytul doj wi ci suufus Yawunde moom la suñ Tuubaa ne yàlla may na ko ci tukkib géej gi dégg gu kawe déggug saariya ngir loolu taxoon suñu borom tàbbal ci xolu tubaab yi ngir ñu génne ko mu ne nag may tuubal yàlla ci mboolem bàkkaar yi ak aafaat yi sëñ Tuubaa mos def bàkkaar waaye loolu dafa jàpp ne génne googu mu tubaab yi génne ko ak fexe yi ñu doon jëmee ci moom yëpp dafa jàpp ne moom daa am lu mu def ba tax suñu borom nattoo ko loolu ndeysaan waaye sëñ Tuubaa mos def bàkkaar loolu Seydil Xaaji Malik seere loon na ko waaw waxoon na ne daal ma minna illa min isaatin illa man taaba min isaatin dégg nga illa min ash-shayqi waaw loolu la waxoon ca mbaaxam ga yal na ko yàlla dolli fay yal na ko yàlla dolli ngërmaane ca mbaaxam ga illa min ash-shayqi nasaa min ibadatin waaw ca boo demee ca irwa unadim sëñ Mouhamadou Lamine andi na ko xam ne moom dafa feeñ rek ne coow ca yoon waaw wastaqaama an wijaajin waaw ne coow ca yoonu siraatal mustaqim kon buy wax ne ñu ngi tuubal yàlla ndax yàlla moom noo ko gën a xamee noo ko gën a jegee noo gën a xejjee ci moom rek gën koo ragal gën a wàcc sa bopp waaw moo tax mu ne taiban lahu min adanbi wal afaati wa huwa xafuur mu ni nag lahu tubtu min aybi iltifaati li xayrihi wa minni lahu ahadun alayya damiru mu ni tuub naa lahu ñeel yàlla lahu jëm ci yàlla min aybi iltifaati ci aybi sama geestu li xayri ñeel ko dul moom waaw nee na maa ngi tuubal yàlla su fekkee ne mas na maa geestu dara lu dul yàlla mbaa ma mos a bàyyi xel kenn ko dul yàlla rek loola maa ngi koy tuubal yàlla waaw te mosu koo def waaw ndeysaan bu fekkee ne mos na maa bàyyi xel kenn tubaab yi mos naa leen a bàyyi xel benn fraction seconde mbaa ma mos leen a geestu ci dara loola maa ngi koy tuubal yàlla
lu kawe kawe la moo tax wa min niita bàyyi ko ne ci man la koo jëm ci yàlla ahdun mooy contrat xale ya war na ma contrat boo xam ne war na ma waaye nag damiru loo xam ne damiru dama koy nëbb maanaam damiru fi du firi contrat maanaam nëbb lu muy nëbb la waaye nag am na contrat sama diggante sama borom bu ma signé ak yàlla boo xam ne war na ma nëbb ko contrat la boo xam ne dama koy maanaam dafa am sëñ bi yoo xam ne da ko jaayanteeg borom bi fasante ko ak borom bi muy yoo xam ne da koo bàyyi waaye nag yenn yi da am yoo xam ne du ko wax du ko bind ci xolam la digganteem ak boromam la moo tax loolu bind na ko na loo xam ne du ko wax mukk digganteem ak boromam la waaye lépp la matal min ni la waadun alayya damir waaw lahu tubtu zabain wa arju ridaahu wa minni lahu sukrun yadumu kathiru mu ne tubtu tuub na lahu jëm ci yàlla zabain may boromu jaayante wala nga ne lahu ñeel na ko moom yàlla tubtu sama tuub lahu ñeel na ko moom yàlla tubtu sama tuub sabahin may boromu jaayante wa arju may yaakaar ridaahu ngërëmam nag wa min ni te bàyyi ko ne ci man lahu jëm ci yàlla sukrun ay sant kathiru yu bare yoo xam ne yadumu day sax nee na yàlla rek lay tuubal jaayante ak moom te jaayante gi ma jaayante ak moom ci bàyyi lépp loo xam ne lu daganoon la ma bàyyi ko ngir jëmmi yàlla jaayante ko ak moom bàyyi ko loola lenn rek laa ci wut mooy ridallahi gis nga Sëñ Tuubaa dafa am yu bare yoo xam ne yu dagan la yu ñëpp def muy yu dagan Sëñ Tuubaa da ko bàyyi jaayante ko ak boromam bàyyi ko ngir jëmmi yàlla xam nga Sëñ Tuubaa dafa doon jëmm joo xam ne maanaam xam nga reer ba suur di seeru daal di lal sab lal ba mu jekk nga tëdd di xaar nelaw kooku Sëñ Tuubaa xamu ko waaw sim bi dafa jaay yu bare mel yi laaj kax ak laaj la ko tënki bu njëkk kax la woon muy 20 mat lu toll ci 20 mu dem ba mu yàgg mu dolli wàcc muy toll ci limub laaj waaw muy 23 yoo xam ne lu mel ni geesu dox ba mu yàgg ngay geesu xam nga loolu dafa neex di dox di xool ci kaw jant bi di xool ci fu la neex waaw dox di wokkatu yooyu yëpp maanaam yu neex lekk macha allah ni ko ndaw ku nday defee ba suur di deseeru naan yu sedd lekk pomme kilimante yu mel noonu yooyu yëpp dafa nekk yu neex ci bakkan sëñ bi da koo jaay nag yu dagan la loolu dara nekku ci lu dagan la waaye sëñ bi da koo jaay bàyyi ko ngir jëmmi yàlla waaye nee na loolu kat la tax ma bàyyi ko la tax ma jaayante ko kat wutuma ci dara lu may ridallahi rek ngërëmul yàlla rek la ci dund waaw moo tax nag ba mu ci amee ngërëmul yàlla mu ne ba min ni la ko sukkur yadoomu kasiru bàyyi ko na ci man jëm ci sama borom ay cant yu bare waaye cant yi li muy bari nag dafa sax Sëñ Tuubaa xeeti cant gunde koy sant borom di sant ci boromam ci xolam di ko sant ci xelam di ko sant ci ay cëram di ko sant ci am mbindam di ko sant ci lépp rek di ko sant ci diine ji di ko sant ci rasulullahi di ko sant ci taalibi di ko sant ci lislaam Sëñ Tuubaa kon wa min ni lahu sukrun yadumu ko xam nga sant yu bari te sax te sunu borom ne ku sant ma dolli la moo tax sëñ bi du jeexal dara mën nañoo taxaw foofu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu